On leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di leen sant. ñuy rafetlu également les mesures yi président jël ci d'abord ci bonne gouvernance parce que lépp loo xamante ne rapport la les rapports donc ñu ngi génn mu nekk les rapports donc de l'OFNAC mais également rapport wu Cour des comptes yi nga xamante ni démb rek am na ci 30 yoo xamante ni génn nañu ngir fësal lépp loo xamante ne yorin la. Donc ci en tout cas yenn entreprises yi mais également donc ñëpp ñi nga xamante ni takkal nañu leen ay ndombo tànk ñuy jëfandikoo loo xamante ni alalu askan bi la. donc ndax loolu dafa nekk en tout cas mandarga bonne gouvernance c'est-à-dire que fexe ba ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk alalu réew mi ñu nekk dans une maison en verre nga xamante ni ñëpp dinañ leen mën a gis teg leen bët xam li nga xamante ne ñu ngi koy def ci. li nga xamante ni moom mooy les deniers publics donc alors donc une fois de plus bravo donc à cette mesure du président de la République qui a demandé à ce que tous les rapports soient publiés donc du ñaawlu nag liggéeyu Serigne Bassirou Gueye parce que moom vraiment le dernier rapport qui nous a sorti nga xamante ne moom la tombel moom ci ayam vraiment donc il y a beaucoup de choses à dire parce que il n'a pas du tout convaincu sur la sincérité en tout cas de ces rapports loolu nag bettul kenn parce que tout le monde s'attendait à ce que mu jouer son rôle d'essuie-glace. Alors donc tey ci information également ki nga xamante ni moom mooy le président rwandais di Paul Kagame tey jii donc ñëw na Sénégal war fi def 48 heures boo xamante ne c'est une visite de travail donc mu nekk loo xamante ni aussi il est important ñu souligner ko. ndax le Sénégal c'est la nouvelle destination hein parce que autorités yu bees yi en tout cas ku nekk bëgg na leen fréquenter donc c'est à juste titre que le président rwandais di Paul Kagame nekk koo xamante ne aussi dañ ci xool ci li muy def en terme donc en tout cas defaraat li nga xamante ne moom mooy Rwanda donc Rwanda baromètre la ci Afrique ci avancé en tout cas moderniser li nga xamante ne moom mooy réew moomu Paul Kagame di ci def ay jéego yu am solo. mais ñu gis aussi la sobriété avec laquelle autorités yu bees yi ñu ngi koy def en terme en tout cas donc li ñuy liggéey dañ ci boole sobriété maanaam folklore bi bëriwu ci parce que li ñu gisoon d'habitude mooy chef d'État bu fi doon ñëw alors donc dañuy mobiliser en tout cas toute la République daal di bloquer circulation bi bain de foule yi fii donc loolu yëpp dafa mel ni autorités yu bees yi dañ ko teg fële muy folklore ak lu mu mënti doon mais di def liggéey bu am solo mais loolu yëpp ñu koy def nag dans la sobriété maanaam ci loo xamante ne ci tekk ak tey la amul en tout cas daray en tout cas folklore. information ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang di le nouveau directeur donc de la RTS démb la doon def li nga xamante ne moom mooy passation de service ak ki nga xamante ne moom mooy. Racine Talla nekkoon donc le DG sortant moom ay kàddu yu am solo yoo xamante ni Pape Alé jot na ko fa rotal. li ma gëm mooy RTS warul mën a jéggaani dara lépp lu ñu soxla ci secteur boo dem RTS am na ko ba doyal kon may wax ne dama ñëw ci biir RTS tàllal samay loxo wax naa ko léegi ñépp ña demoon nañu dellu si kër gi seen kër la mu neex leen mu naqadi leen seen kër la comme seen kër la nag dama jàpp na yéen a ko mën a defar ba mu na boy damay wax ne mission biñ ma sas kilifa yi ñi ma ko sas bañ ma toogee waxtaan ak ñoom dañ ne ma dawalal ci kaw lan nag ci kaw dëgg ci kaw jub te dama faral di wax ne bu nekkee ne du ci kaw dëgg wala jub liggéeyal askanu Sénégal ban gis seen bopp ci télé bi yàlla moo fi toog ndaxte dama foog ne du ndam ngay liggéeyee RTS ñuy natt télé yi RTS du ci jël premier du ndam ci kenn kuy liggéey ci biir RTS dama foog ne sax la nga ne RTS laay liggéeyee ñu ne sa télé bi moo ci gën ci télé yi
lépp lu askan bi di yaakaar maa ngi koy gis ci télé bi te mën na nekk du mën na nekk sax lu war a nekk la te dama ko gëm. alors du mu nekk ay kàddu yoo xamante ne c'est des paroles empreintes de sagesse mais également les paroles d'un rassembleur parce qu'en fait Sénégal loolu la ñu soxla ku ñëw pour dajalewaat nit ñi parce que frustration bi amoon RTS bari na te gis nañu ne àndaanaan yu bari dañ leen fa suul ci anam yoo xamante ni politique képp ak parparloo moo ko waral donc xoolatuñu woon compétence xoolatuñu woon li nga xamante ni moom mooy mérite mais li fa doon dox mooy copinage li fa doon dox mooy yaama neex li fa doon dox mooy tout simplement soo farul ak nguur bi en tout cas amoo fi place donc lépp loo xamante ni promotion la doo ci bokk lépp loo xamante ni en tout cas avantage la ñu war koo joxe ci biir kër gi doo ci bokk donc Racine Talla pratiquement noonu la doon doxale ce qui a fait que en tout cas il y a eu beaucoup de frustrés beaucoup de personnes yoo xamante ni c'est des compétences avérées ñu mettre leen au frigo ci loo xamante ni en tout cas donc yenul benn maanaam alors loolu nag ku mel ni Pape Alé bu ñëwee ak attentes yi nga xamante ni personnelu RTS am nañ ko ak espoir bi ñu am ci les nouvelles autorités de ce pays mais dëppoo aussi ak feuille de route bi nga xamante ni autorités yi jox nañ ko parce que dañ ko ne doxalal nag ci dëgg doxalal ci jub doxalal ci jubbanti doxalal ci jubal donc loolu ci la Pape Alé taxaw ngir daal di fexe ba li nga xamante ni moom mooy RTS nekk kër goo xamante ni këru sénégalais yi la buñ ne këru sénégalais yi nag bàyyiwul kenn donc nga bokk ci nguur gi que nga ñàkk a bokk ci nguur gi warul tax ñu beddi la donc tous les sénégalais et quelle que soit leur appartenance politique doivent avoir un accès ci li nga xamante ne moom mooy RTS parce que loolu mooy refléter la pluralité donc en tout cas démocratique de ce pays te loolu la ñuy xaar ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang amuñ ci benn sikk sàkk nag parce que d'abord c'est un homme du sérail gis il a en tout cas montré ses preuves ndax amoon na fi jamono yoo xamante ne politicien bu demul ci émission Pape Alé Niang dafay mel ni donc dese nga donc ils sont nombreux tous ces hommes politiques et pas les moindres qui sont passés devant Pape Alé pour que sénégalais yi en tout cas mën leen a déglu donc avec un niveau boo xamante ne dafay wone en tout cas li nga xamante ne moom mooy jëmmu nit ki di Pape Alé Niang donc ñu koy souhaiter bon vent mais également que donc la cohésion et en tout cas la réussite accompagne li nga xamante ne moom mooy ces nouvelles fonctions donc yenn critiques yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg muy concerner les nouvelles autorités gis nañu sax ay en tout cas ay activistes panafricains yoo xamante ni ils se sont invités au débat yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci sunu njiitu réew loolu nag patriotes yi laa koy adressé il faut que yéen aussi ngeen érigé wu en bouclier pour les nouvelles autorités parce que bu ngeen seetloo Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye mënatuñoo wàcc à un niveau boo xamante ni dinañ tontu yenn yi déedéet mais Pastef am na une jeunesse am na ay cadres am na ay ñoo xamante ne ils sont en mesure de répondre à certaines critiques mais sur la base donc d'arguments solides yoo xam ne kenn du ko mën a dindi parce que waxuñu tontu pour tontu mais dañuy tontu mais teg ko ci ay arguments yoo xamante ne ku ko dégg xam ne ci xam-xam lañ la tontu parce que nañu wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye daanaka weer képp la defagum te ku naa fekkul war nga d'accord ne les premières mesures yi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko c'est des mesures yoo xamante ni mais elles ont été très bien accueillies par les Sénégalais parce que loolu dafa bokk ci li nga xamante ne moom lañ doon jooy di ko reprocher ki nga xamante ni moom mooy le président Macky Sall bi ci jiitu mooy wone les bonnes dispositions que ñoom dañuy jiital li ñuy tuddee la bonne gouvernance la redevabilité maanaam nit ki buñ la dénkee
dafa war a leer nañ li ngay liggéey Sénégalais yi teg ci bët xam alal bi ñu teg sa loxo ana nan nga ko jëfandikoo loolu daf ci bokk lépp loo xamante ne rapport la ñu koy génne jébbal ko askanu Sénégal ñu liir ko ñoom ñëpp xam ñun ñëpp ñu xamandoo ci yan anam lañ yore alal ji nga xamante ne ñu ngi koy jox ñi ñu tabb ngir ñu yor benn yenn poste yi. Alors donc quand le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye lève le coude du président Macky Sall pour jébbal li nga xamante ni moom mooy les rapports mënuñu lu dul tàccu te wax ne ñii kat tegu nañ ci yoon ngir fësal bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy redevabilité fësal bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy en tout cas clarté ci lépp loo xamante ne la en tout cas liggéey la ñuy ci dugal ay koppar yoo xamante ne askanu Sénégal yépp a ci bokk yem mais li tax ñuy gën a bëgg ci rapport yi mooy dafa jox raison au peuple sénégalais que li taxoon njiitu réew mi génn tegoon ci coñcoom c'était juste pour couvrir ñaawteef yu bon yi nga xamante ni ñi mu doon liggéeyal def nañu ko muy ay mbokkam muy ñu ko jege muy ses ministres muy ses DG muy ses compagnons politiques président Macky Sall dafa gëm il a fermé les yeux devant un pillage organisé bàyyi ay ñoñam ñu jël alalu réew mi di ko saax-saaxe di ko séddoo jël le foncier muy suuf si di ko séddoo moomale ko seen bopp képp koo xamante ne bokkoo ci biir doo ci laal lii moo fi am la publication de ces rapports lii la wone mu nekk loo xamante ni xel xalaatul ne les nouvelles autorités danañ bàyyi mu jàll ñii nga xamante ne c'est de vrais délinquants fonciers ñu def ay enquête bu jaar yoon boo xamante ne dina wone avec exactitude li nga xamante ne ñaawteef la ñoom ñu def ko ñu nangu ko ci seeni loxo mais itam jébbal leen yoon ngir ñu def li nga xamante ne moom mooy li war ci ñoom parce que ab woyu dañ koy làq jant bi parce que woyu weesuwul li ñépp bokk nga daal di ci teg sa loxo dugal ko sa poos di ko jëfandikoo yow ak sa njaboot alors qu'au même moment beaucoup de Sénégalais sont en train de tirer le diable par la queue loolu benn la xel mën naa dal gannaaw bi autorités yi ñëwee gis ne les accords de pêche bu amee ku ci gaañu askanu Sénégal la moo ci loru waaye ñi fi nekkoon loruwuñ ci ñañ ko seqal di waa bitim réew loruwuñ ci donc la grande victime, la victime de ces accords de pêche, ce n'est ni les autorités qui étaient aux affaires, ni les partenaires européens, yi nga xamante ne ñoom lañ seqal accords yi, mais les victimes c'est le peuple sénégalais. ndax ni ñu nekkee victime ñoom ñooy tey jii mënatuñu woon dem nappi ba am dara yow da ngay xëy jël sa gaal soobu ci géej gi dem nappi. boo ñibbisee la ngay indi du mën sax fay carburant bi nga jëndoon ngir dem biir géej waaye xool leen jamono yi ñu toll li xew ci tefesu Sénégal du lu ma leen di jàngal du lu ma leen di nettali waaye yéen a ko tegal seen bët il suffit juste d'entrer dans les réseaux sociaux nga gis li nga xamante ne moom moo xew ci tefesu réew mi gaal yi ku ci dem géej boo ñibbisee sa xol sedd c'est le sourire qu'on voit chez les pêcheurs artisanaux loo xam ne gëj nañ ko gis parce que li amoon mooy des pêcheurs désemparés des pêcheurs qui n'avaient plus d'espoir obligés soobu ci géej gi ngir dem bitim réew tey jii ña demoon bi ñu gisee lu xew actuellement je pense que le phénomène inverse moom moo nar a xew maanaam ñi demoon dañuy dellu siwaat ngir jëlaat seen liggéey kon xel mun naa dal gannaaw gi bi ñu gisee les mesures conservatoires yi nga xamante ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko ngir taxaw
taxawal lépp loo xamante ne construction la le long du littoral mais également lépp loo xamante ne ay construction la nekk ci anam ci yenn barab yi te jaarul yoon ça c'est des mesures conservatoires qu'il faut saluer parce que xew na mburkat qu'il faut saluer pour que ñu xoolaat teg ci table bi parce que nag xel nanguwul benn sénégalais mun a am 600 parcelles xel nanguwul benn sénégalais ñu jox ko 40 hectares bayul bayaanul lu dul bëggul lu dul morcelé ko xaar ba zone boobu am valeur mu jaayaat ko alors que sénégalais yaa ngi fii vous prenez le fonctionnaire sénégalais son salaire ne lui permet pas d'économiser pour am kër gu mu tabax fii fonctionnaire bu fi tabax kër rek da ngaa dem leb banque allez demander poser la question aux enseignants nga déglu leen li ñu leen di répondre li moo am alors que suuf si dañ ko war a mettre à la disposition de tous les sénégalais ku nekk ca la nga am état war na la accompagner ba nga am un toit parce que loolu mooy dëgg waaye bu fekkee ni suuf si képp koo xamante ne bokk ci mouvance présidentielle jegewoo li nga xamante ne moom mooy le parti au pouvoir mbokkoo ak ñoom xaritoo ak ñoom faruloo ak ñoom doo ci bokk ñu beddi ñi nga xamante ne mooy le bas peuple donc former seen groupuscule di seddu suuf si ci ay anam yoo xamante ne dafa ñaaw parce que ce qui s'est passé au niveau de l'aéroport et may saluer le courage de Dambodj ak ki nga xamante ne moom mooy Clédor Sène ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy def parce que en réalité lu bëri daa nëbb dans la zone de l'aéroport li sénégalais yi xamul mooy foofu la fa ne buñ ko waxee réew mi toj c'est un véritable vol organisé ñu def ko nag ci anam boo xamante ni ku yorut mënoo faa bokk parce que ils ont posé des conditions pour ñu nga mun a bokk ci ñuy séddoo boo mun ta def R+7 R+8 doo ca bokk donc ces nouvelles autorités ku leen félicité wul encouragé leen ci yoon bi ñu jël war a goo leen xarab te ñu nag Sénégal je l'ai dit dans ma réponse au professeur Franklin Nyamsi pour qui j'ai beaucoup de respect parce que je fais partie de ceux qui le suivent et qui le respectent parce que ay chroniques yu am solo lay def ay textes yu am solo lay def mais également il mène un combat très noble mooy un combat pour une Afrique émancipée une Afrique décomplexée loolu dafa épouser le combat de nos nouvelles autorités le combat de notre jeunesse te loolu dañ ci gis suñu bopp mais quand il veut su fekkente ne dafa bëgg nag song le président Diomaye parce que tout simplement le président est allé rendre visite à Alassane Dramane Ouattara loolu xel mënu ko nangu le président Diomaye dafa am obligation mener une diplomatie de voisinage parce que nag li fi xew te wóor mooy Sénégal dafa am dayoo bu tax ñépp la war a seqal jàmm le président Diomaye dafa am le devoir d'aller dans tous les pays ouest-africains déplacé wu dem fekk leen waxtaan ak ñoom ni mu ko defee Mauritanie defe ko Gambie defe ko Guinée-Bissau noonu la koy defee Côte d'Ivoire defe ko fi nga xamante ne mooy Mali defe ko Burkina defe ko Guinée defe ko ailleurs ak ailleurs parce que nag nous avons eu toujours dans le passé d'excellentes relations avec la Côte d'Ivoire que ce soit sur le plan économique le plan social mais sur le plan diplomatique diplomatie de voisinage boobu Diomaye dafa am obligation perpétuer ko isse ko ci kaw ba en tout cas waru souffrir benn malentendu diggante ñaari réew yi loolu la ñuy xaar ci moom et il le fait
mais si le président Diomaye fekkee dafa dem Côte d'Ivoire waruñu gis ni il est allé rendre visite à Alassane Dramane Ouattara. Non, il est allé rendre visite à la Côte d'Ivoire, un pays boo xamante ni dafa yàgg am ay relations yu am doole yu am solo digganteem ak Sénégal. bu leen fàtte ni bu ñu jëlee BCEAO, dans les textes de la BCEAO, le siège est à Dakar, mais les gouverneurs viendront toujours de la Côte d'Ivoire. Donc mu nekk ñaari réew yoo xam ni sur le plan ouest africain mais dañ ci am doole ñaari réew yooyu nag pour le bien en tout cas et la stabilité de l'Afrique de l'Ouest ñoom ñaar dañu war a joxante loxo. Maintenant le peuple ivoirien il est souverain bu ko neexee tànn ku ko neex Diomaye du ci lenn. Si la Côte d'Ivoire choisit Alassane Dramane Ouattara comme son président, ñun Sénégal sunu yoon nekku ci. Ce qui s'est passé au Sénégal, on a eu une jeune génération qui est venue au pouvoir avec l'onction de son peuple. Je pense que loolu mun nañ ci wax ne ça doit servir d'exemple et ça dafa war a nekk en tout cas loo xamante ni dafa law ci biir Afrique. Permettre à la jeunesse d'accéder au pouvoir pour changer li nga xamante ne moom mooy les paradigmes yi ñu yore Afrique.